asalaamaaleykum yéen mbokki internet yi nga xamante ni yéenay safoo Lambaye Info TV tey ñu ñëwoon fii ànd ak suñu gan sëñ Djibril Ba ñu xam ko ci waxtaane Serigne Touba xam ko ci jàngale diine tey ñu war a ànd ak moom nag dafa émission sëñ Djibril ñu ngi lay ziar taalibe Soxna Jaara. auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraay zayin fuaadi wa lisaani yaa jamil bi sunnati alqurani waj'alni nabil waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida aghnaytani azamtani karramtani xafistani mallaktani bashartani fa fahamnaa Suleymaan wa kullan aataynaa xukman wa ilman wa saqarnaa maa Daawuda al-jibaala yusabbixnaa wa tayran wa kunnaa faailiin. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ñaanal yàlla te di ko sàkku ci yéen di leen ziyaar te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi sëñ Moussa ñu ngi lay fay di leen ñaanal yàlla yéen ak équipe bi ngeen àndal yépp ci liggéey bi suñu borom barkeel ko. bi yaay Seexul Xadiim ba mu dem ba doon ab télé. di nuyu sama mbokk taalibe yi ma àndal muy Baye Jëwriñ me ak sëñ Fallu Njaay